jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale xam ngeen ne ci suba ba léegi maa ngi leen di toppal lépp li nga xam ne moo tukkee ci centre de conférence bu Abdou Diouf bu Diamniadio bi nga xam ne njiiti réew mi ak benn pàcc ci askanu Sénégal ñoo ko wuyu gi léegi nag mën nañ wax sans risque de se tromper que ne bu Sénégal bi ñuy wax ne benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Sénégal léegi dafa divisé wu en deux entités ndaxte ci woy politique yi am na ñi nga xam ne rawatina 16 candidats yi nga xam ne ñoom la conseil constitutionnel tànnoon pour ñu dem si jógante présidentielle dem ñu sa dialogue ba am na ñaari candidats yi nga xam ne ñoom dañ caa bokkoon muy maanaam Boun Abdallah Dionne nag Amadou Ba ñoom dem nañ ca dialogue ba am na ay kilifa diine yi nga xam ne dem nañ wuyu gi sa dialogue bi am na ay membre société civile li ko mel ni forum du justiciable dem nañ sa dialogue ba waaye lii nga xam ne mooy forum civil wala ONG 3D ak yeneen groupe yi nga xam ne ñoom ñoo sas kuréel gu ñuy wax aar suñuy élection ñoom demuñu ci dialogue bi mooy maanaam lu ëpp solo ci lii nga xam ne mooy société sénégalaise ci composante yëpp moo xam ay syndicalistes parce que am na ay syndicalistes yi nga xam ne ku mel ni CNTS ñoom dem nañ wuyu gi ci dialogue bi am na ay këru diine yi dem wuyu gi ci dialogue bi léegi tey réewum Sénégal foofu la toll mooy maanaam lii nga xam ne la ñuy xaar mooy maanaam fexe ba ñoom datu élection ba léegi kenn àdduwu ci te njiiti réew mi feddaliwaat na ci ay kàddoom ne moom mandaam jeex na te bëggul nekk te bëggul prolongé waaye kay li ñuul ci soow li mooy ñii nga xam ne ñoom la àndal ñu sës ko rëb parce que dégg naa kii nga xam ne mooy ministre d'État Ousmane Ngom wax ne ko réew mi duñ ko bàyyi keneen ndaxte yow def nga lu ñuy wax 12 heures de vol du ñu bàyyi réew mi ki nga xam ne amul benn expérience même bu fekkoon ne sax kii di président de l'Assemblée nationale la lii nga xam ne aussi mooy tukkee ci ay ñoñom yëpp ñoom lu ñu bëgg mooy ak waa PDS bi nga xam ne ñoom ñoo sooke lii ni mel yëpp mooy ñu tas processus bi ak ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk lu ñuy wax les candidats spoliés ñoom dañoo bëgg ñu tas mbir mi yëpp recommencer à zéro ndax loolu mun na nekk ndaxte bu fekkoon ne dañoo wax ne ci wàllum élection conseil constitutionnel kese mooy tànn ñan ñoo war a dem élection ak nan la war a amee tey bu ñu ñëwee ne dañoo war a tas lii nga xam ne décision yi nga xam ne conseil constitutionnel jëloon na ko ñiilal ko ñu war a recommencer processus bi à zéro ndax loolu du gën a faussé écart bii nga xam ne wala division bii nga xam ne moo am ci société sénégalaise loolu mooy laaj bi ndaxte bu ñu nee les décisions du conseil constitutionnel ne sont pas susceptibles de recours mooy maanaam ñoom même bu ñu juumee sax juumte moobu doon day wéy tey am benn camp bi nga xam ne taxaw nañ ñuy wax ne waa coalition benn bokk yaakaar ñi nga xam ne seen biir am na ñi nga xam ne bëgg na ñu dem élection yi même bu fekkee ne Amadou Ba sa waxul li ni mel ak ñeneen ñi mais PIT bi nga xam ne ñoom ay alliés lañ wax nañ ne bu ñu changé dara ci dialogue bi am na ñi nga xam ne dañ faa teew wax ne bu ñu suppar ñi datu élection yi nañu maintenir processus bi nañ ko continuer am ñu bëri si ñoom ñi nga xam ne seen gis-gis booy mooy ñu tas lépp ndax li conseil constitutionnel teg wax ne nañ organiser élection yi fixé dans les plus brefs délais ndax loolu dañ koy niilal définitivement loolu est-ce que du dugal Sénégal ci benn contexte bi nga xam ne day gën a indi pëccëxoo parce que ñu ngi wax ay grève générale suba ci réewum Sénégal yëpp ay action citoyenne yi nga xam ne pour ñu amal élection yi foofu la Sénégal toll mooy maanaam division bii nga xam ne contexte bi indi na ko tey dafa gën a fës ndaxte wax naa leen ne candidat 16 candidats yi nga xam ne leen tànn ñoom Mame Boye Diao ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom ñëpp demuñu si dialogue bi ñoom lank nañu ne du ñu dem ñoom lu ñu soxla mooy date te date bi moom génnagul te góoma ne date bi dina génn vu que ne intérêt yi c'est divergent ñii dañoo bëgg ñu wéyal mbir mi ñenn ñi bëgg ñu tas lépp recommencer à zéro ndax fu ñu toll nii yëf yi mën nañ tasaat yëf yi yëpp ñu recommencer à zéro ndax ñi ñu tas ñuy bokkoon nañ nangu ñoom ñu war a recommencer à zéro loolu mooy le Sénégal n'est pas encore sorti de l'auberge te waxoon naa leen ne dialogue bii du jural Sénégal dara lu baax ndaxte jàpp nañ ne ñenn ñi koy def jàpp nañ ne ñoom moyen la pour ñu leeral mbir yi loi d'amnistie sax jëb na ndaxte njiitu réew mi xam le ne mercredi dinañ voté benn loi d'amnistie bi nga xam ne 2021 lay dem pour ñu xool crédit yi nga xam ne wala xumbuteel yi nga xam ne amoon na fi moo xam ñaawtee fi yëpp ñu niiral lépp mooy maanaam effacer képp ki nga xam ne jot ngaa am baakaar wala jot ngaa def ñaawteef depuis mars 21 ba léegi donc tey fii la Sénégal toll ci contexte politique bi am na nag li nga xam ne wax naa ko sama vidéo bi nga xam ne def naa ko tey suba ñu bëri dañoo yaakaar ne réewum Sénégal
boo doonul politicien mbete parce que léegi mbete dafa xew ci askanu Sénégal ñuy wax ne foog nga nekk un politicien pur sang ñooñu kese ñoo mën a yor réew mi parce que lu ñuy wax yëpp ñu bëri ñu ngi wax ne réew mi war ñu koo teg ci loxo inexpérimenté ay Russes yi nga xam ne xamuñu réew xamuñu état xamuñu nu ñuy doxalee état waaye man indi naa ay firnde yu wax ne amul kenn ki nga xam ne da ngaa génne ci école bi ñuy tàggatee président de la République te di bëgg a wax ne pour réewum Sénégal bi nga xam ne depuis indépendance ba léegi ay politiciens mbete ñoo ko yor ndaxte Senghor mun nañu wax ne politicien mbete la mun nañu wax ne Abdou Diouf politicien mbete la mun nañu wax ne Abdoulaye Wade politicien mbete la mun nañu wax ne Macky Sall politicien mbete la waaye njeexital bi mooy lan lañ indil askanu Sénégal lan moo tax tey askanu Sénégal ne doyal nañ sëkk ci politicien mbete yi bëgg a changer système bi bëgg a changer homme politique yi bëgg a changer nañuy defee politique ci réewum Sénégal loolu may laaj bi parce que ñoom bu ñu xamoon ne politicien mbete yi ñu tuddee seen bopp yaatu ne ñoom ñoo xam état ñoom ñoo jàng administration te tey lii nga xam ne moom la askanu Sénégal di dund mooy lu ñuy wax corruption mooy lu ñuy wax gabegie mooy lu ñuy wax clientélisme mooy lu ñuy wax népotisme mooy lu ñuy wax bëpp xeetu ñaawteef bi nga xam ne moo plombé suñu développement moo tax ba tey ndóol gi ñu nekk ay saako riz parfumé di jar ay 25 000 francs essence di jar litre 1000 francs ñu am dund bi nga xam ne dund bu cher la ndaxte tey kenn du laal dara Sénégal munoo lekk bu normal doo gis jën suñu jën yi yaabooy sax kenn gistu ko si waaxu jën yi ndax joxe nañ ay licence de pêche tey kenn mënul tabax Sénégal ñetti cimenterie tonne ciment di jar 75 000 loolu yëpp tey lan moo ko waral te ñun ñu nekk nit ñi nga xam ne suñu dund dafa metti trop ñi dund mooy ñii nga xam ne ñu ngi ci système bi ñu leen di ratal meew bu saf ko bu ñuy wax des vaches à lait yi nga xam ne ñoom dong ñoo am yu bakkane yi ñoom oto yu bakkane yi ñoom kër yu bakkane yi ñoom ñooy voyager ñoom ñooy am lépp askan bii nga xam ne day xëy suba ba ngoon jot di liggéey amul dara mooy maanaam dañ lay fay salaire bi nga xam ne boo ci génnee dund bi nga xam ne doo ci lekk sax li nga bëgg doo féexal sa xol da ngay am oto bi nga xam ne sax des fois pour nga jënd essence bi jafe-jafe lay doon léegi nag ñu ne loolu kenn du ko suppar ñi mooy maanaam dañoo war a bàyyi réew mi lu ñuy wooyee ay politiciens mbete di ko continuer di ko yor te politiciens mbete yi ñoo teg ba tey réewum Sénégal toll fu mu toll lii mooy lii nga xam ne moo tukkee gum si dialogue bi te xam naa ne lendemain yi ñëw dina gën a pire parce que bu fekkee ne jëluñu décision kii nga xam ne moom dafa bàyyi mu xaw a xamal ñi nga xam ne ñooy ay farandoom di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñu bàyyi ko mu dem bañ a di taxaw ne ko noo foog nga des feek noo nekk ñu si contexte bi di ndeylu ak ay article dafay gën a yokk ci xar bi karaw dafay gën a yokk ci jafe-jafe yi ñi nga xam ne am nañ ko dem daal dem lu tudd waaye damay dem waaye damay toogandi damay dem waaye damay ñongal damay dem waaye damay defaraat damay dem waaye foog ma xool kan laa koy jox loolu du dem lu tudd lii xew ci ginnaaw yàlla moo koy defar yàlla moo yor yëpp ndaxte yow avant nga ñëw am na ko fi nekkoon mais bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a dem bëgg a ñongal ñëpp bëgg a xool kan nga koy jox bëgg a régler problème yi bëgg a régler situation yi kon benn borom kër du bàyyi du dëddu àdduna bàyyi njabootam tey ñaata borom kër ñoo dëddu àdduna bàyyi seen njaboot te seen njaboot ñu ngi ko ni di dund di prospérer lii mooy àdduna mooy maanaam nañ bàyyi li ñuy wax l'homme providence wax ne benn nit kese moo mën a defar lépp benn nit kese moo mën a tax ba yëf yi jaar yoon loolu amul te tant que ñun africains yi ñu ngi continuer di ngoy say nit au lieu ñuy ngoy say principe au lieu ñuy ngoy say ay valeur lii la ñuy kon ni dund lii mooy sama gis-gis ci situation politique bi seen xarit national waaye balaa maa tàmbali dafa am ay mbir yi nga xam ne bëgg naa ko indi fii ci penc bi ndaxte xam ngeen ne yàgg naa di def ay chronique jëm ci actualité nationale ci actualité géopolitique mondiale moom nag ay mbir yi nga xam ne mu ngi am maa ngi koy gis ne patt noppi waaye tey dinaa wax ndaxte am na ñi nga xam ne dañuy jël lii nga xam ne kàddu yi nga xam ne moomuñu ko di ko moomale seen bopp te loolu bokkul ci lu ñuy wax honnêteté intellectuelle mooy maanaam yow bu fekkee ne da ngaa gis benn idée bi nga xam ne wala benn kalam bi nga xam ne ab nit moo ko yëkkati teg ko ci penc mi yow booy jëlaat li ni mel da ngay wax ne dégg naa ci penc mi nit sàngam wax li ni mel waaye doo ko moomale sa bopp ndaxte li tax ma wax li ni mel am na démb bi nga xamee ne dialogue national bi amoon na si centre bu Diamniadio te njiitu réew mi woote woon na dégg naa ay nit yi nga xam ne kàddu yi nga xam ne dañ ko jibal fii lañ ko njëkk a waxee te ndaxte man samay vidéo dama koy daté le vendredi 23 janvier laa njëkk a addu wax ci situation politique bu réewum Sénégal wax ne situation politique bu réewum Sénégal mën nañ koo méngaleeg lii nga xam ne moo amoon ci CAN bi doon am ci Côte d'Ivoire di wax ne
Bassirou Diomaye Faye mën nañ koo jàppee Côte d'Ivoire bii nga xam ne dafa deewoon ba dekkaliku ndaxte parti Pastef bi kenn fooguloon ne dina bokk ci jongante présidentielle yi bay am candidat te loolu ñu bëri àddunañ ci wax ne favori yi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal ak ay Maroc ak Algérie ñoom ñooy Karim Meïssa Wade ak Sonko noonu la image bi noonu laa ko waxee woon ma dégg nag ay nit yi nga xam ne ñu ngi wax dégg naa Fatou Blondin Diop ñu invité ko ci seen TV mu utiliser même image bi ma dégg kii nga xam ne mooy représenté jàngu bi aussi utiliser même image bi loolu pour wax lan c'est vrai que damay wax ci penc mi li may wax moom ma ko penc mee ko moom waaye bu fekkee ne am na ki nga xam ne wax na li nga xam ne yow moom moo la ko njëkk a wax yow booy wax bul ko moomale sa bopp melal ni yow da nga koo tibbee feneen ndaxte am na ay groupe de presse yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi dañuy utiliser ay idées yi nga xam ne fii la jibee ndaxte man lépp li nga xam ne dama koo wax moomal xalaatul ko sa bopp wax ko keneen ki nga xam ne waxee nga ko feneen rek dinaa xam ne da nga naa plagier te loolu nag moom lii may def nii nekkul li nga xam ne sama métier la man maa ngi yëngatu ci leneen maa ngi def li nga xam ne moom moo war sama liggéey war ma sama njaboot su ma demee ba aw ma dara lu may def laay toog pour di leen defal ay vidéo te lii def ma ko métier dama ko def passe temps saa yu ma liggéeyee ba wàcc aw ma dara lu ma def si laay ñëwee di leen jàngatal actualité politique nationale bi wala actualité géopolitique mondiale bi waaye aussi baax na pour lépp li nga xam ne nit da koy jëlee fii mu wax ne fii la ko jëlee man bëgguma ku ma invité télé man utuma visibilité utuma buzz utuma lenn waaye lépp li nga xam ne nag man maa ko xalaatal sama bopp moom ko mu nekk li nga xam ne sama idée la nga la yaay ku koy utiliser na wax ne Léon Balthazar le caméléon laa déggee lii loolu kese laay waxuma leneen léegi nag ñëw ak yéen si actualité politique nationale ginnaaw bi ñu dégloo dialogue bii nga xam ne moom moo xew sa Diamniadio ak kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fa yëkkati tey jàngat bii nga xam ne moom laa ci am mooy lii xam ngeen tubaab bi dafay faral di wax ne on a beau chasser le naturel mais il revient toujours au galop lii olof Njaay di tekki ci wolof ne nit ak jikkoom pax kese moo leen di tàggalee ndaxte nit ki nga xam ne dañ koo xamee si ñàngal même bu reetaanee bay xaaxataay sax reetaan boobu ak xaaxataay boobu noonu si ñàngal lay mujjee nit ki nga xam ne dafa gaaw a mer même bu nekkee wane contentement ak mbégte sax mbégte boobu ak contentement boobu noonu ci mer lay mujjee am leneen li nga xam ne aussi tubaab bi dañ koy wax mu ne qui s'exprime s'accuse mooy maanaam ku wax rek feeñ Olof Njaay moo wax ku wax feeñ te nit aussi ci lii nga xam ne mooy ay kàddu yu muy yëkkatee lii nga xam ne mooy sàkkuteefam wala lii nga xam ne moom moo nekk ca ginnaaw wax ja nit yi dañ koy dësale parce que nit bu taxaw ne man de sama jabar dama koy fase parce que lii la ma def te yow tey nga gën a nopp sa jabar tey nga bëgg a des ak sa jabar waaye da ngay gëmloo askan bi yëpp ne da ngay fase sa jabar di indi ay lay ak ay prétextes yi nga xam ne eggul sa xol waaye si sa jëfin ak sa doxalin dinañ xam ne yow mii nii bëggoo fase sa jabar yow mii nii bëggoo tàggoog sa jabar yow kay da ngay xool ay pexe wala ay mbir yi ngay nas pour mën a continuer des ak sa jabar man lii mooy lecture bi nga xam ne gis naa ko démb ci lii nga xam ne moo tukkee ci centre bu Diamniadio ca dialogue national bi parce que man nag yàlla dafa def man je parle en parabole mooy maanaam man damay junj parce que borom xel laay waxal yàgg naa leen wax ne leen man ñi may defal vidéo mooy ñi nga xam ne am nañ dégg-dégg mooy ñi nga xam ne comprendre nañ fa may waxee mais waxuma pour les simples d'esprit parce que pour nga nekk un simple d'esprit nga mën a ñëw comprendre lu ñu waxee fi dina jafe caw moo tax je préfère parler en parabole li image bi nga xam ne daal gis naa ko am na ñi nga xam ne nee nañ dañoo bëgg a tas seen sëy te sëy boobu noonu tey lañ ci gën a bëgg a des tey lañ ci gën a mën a sax tey lañ ci gën a mën a yàgg waaye ñu ngi gëmloo askan bi yëpp wala mbooloo bi yëpp ne sëy bi nga xam ne mooy dox seen diggante ak seen way bëggante boobu noonu daal doyal nañ ci sëkk sëy boobu noonu daal gis ñu seen bopp sëy bi daal métti na benn périmètre bi nga xam ne bu doon tey sax ñu dakkal ko waaye pareeguñu benn yoon pour dakkal sëy boobu noonu ndaxte acte yi nga xam ne ñu ngi koy teg wala jéego yi nga xam ne ñu ngi koy teg wala mbir yi nga xam ne ñu ngi koy def dafa waroog loolu ak kii nga xam ne dafa bëgg a tas sëyam dafa waroog loolu kii nga xam ne dafa bëgg a tàggoog jabaram image boobu laa leen di jox jóge foofu ñëw ci actualité géopolitique mondiale bi nga xam ne moo tax ñu bëri di ma suivre si yéen bi si njëkk mooy xam ngeen ne Vladimir Poutine ba muy fêté anniversaire u opération spéciale am bi ay ndam la am te ndam loolu noonu bokk na ci kii nga xam ne moo tax ba ndam yi gën a yomb mooy Donald Trump bi nga xam ne moom moo nekk pole position pour nekk candidat républicain yi ndaxte moom moo ñaax ki nga xam ne mooy Mike Johnson nekk chefu Sénat bi te mu bloqué lépp li nga xam ne ndimbal bi nga xam ne Ukraine da cee waroon jot Ukraine tumuranke lii nga xam ne mooy munition tumuranke mbir yu bëri ci loolu la Vladimir Poutine di xuus di amee ndam nangu advocate di tegle dëkk yi te loolu nag tax na ba occidentaux yi ñoom tamit
ñoom ñëpp signé ay accord de défense ak fédération de Russie. Canada def na ko, Italie def na ko, Belgique def na ko, Angleterre def na ko, France def na ko. démb kii di Emmanuel Macron sax daa wax ba ne jot nañu yóbbu ay soldats occidentaux pour jàppale. waaye kii nga xam ne moo gën a taxiti jéego bi taxaw ñuy wax mooy njiitum Danemark bi nga xam ne moom dafa ne réewam dina jël lépp li nga xam ne munitions yi la ñu jox ko armée bu Ukraine, ndaxte ñoom am nañ ay défense aérienne, am nañ ay missiles de croisière. donc lii nga xam ne moom la Ukraine soxla te mu nekk li nga xam ne lu jàmp la, jiitum Danemark bi dafa taxaw ne carrément lépp li nga xam ne xeetu munition la rawatina obus ñuy wax obus 150 millimètres yi nañ ko jox réewum Ukraine. occidentaux yi ñoom ñëpp dogu nañ pour maanaam fexe ba lii di Volodymyr Zelensky ak réewum duñu ñàkk seen combat bi, parce que wax naa leen ne yàgg na leen wax ne leen combat bi ñaar la. régime autocratique mooy jàmbaarloog régime démocratique te kenn bëggul bàyyi en laisse, parce que képp ki nga xam ne dellu nga ginnaaw rek yow sa idéologie mooy nax saay. te occidentaux yi parewuñu pour Vladimir Poutine ñëw di faagaagal seen idéologie, te Vladimir Poutine tam pareegul pour faagaagal lii nga xam ne mooy idéologie bi nga xam ne da koo teg ci. te mu am ay farandoo africain yu bëri yi nga xam ne rawatina ay njiitu Afrique yu bëri yi nga xam ne léegi ñoom làqatuwuñu, li ki mel ni ñoom Assimi Goïta, ñoom Ibrahima Traoré, ñoom Tiani ak yeneen réew. ñoom gis nañ ne modèle boobu noonu modèle bu leen neex la te commencé nañ ñu ko doxalee seen dëkk. donc lii daal bëggoon indil si gàttal si seen actualité nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. seen xarit la woon Léon Balthazar le Caméléon di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.